ba guddi dañuy génn wuti ji waaye bu nu amee nag banlieue lañ koy delloosi sunu borom a doy waar immeuble bi ki ko sëñ Medoune Seye borom kin ko tuddee borom immeuble bi moo may woo kim tuddee immeuble bi ci mbira Mori Baye ay meeru Penda Sène may siyaare nag sëñ Medoune Seye borom tawfeex waaye sekk saala tuube ma dem ma yoro yàlla nga eggale mbokk internet yi ñuy seetaan travers Banlieue Actu ñu ngi leen di nuyu di leen delloo ziar. waaw sama teewaay bi bis bi sant yàlla julli ci Yonent bi sant maam Cheikh na Cheikh Sadou jàppale sunu woykat bi rek ci banlieue bi Thiat Seck. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. waaw Mass Bouga xam nga rek benn phénomène bu sunu borom dogal rek mu juddoo ba Géejawaay maanaam yaroo Géejawaay màgge fi defa fi aar mëne fi macha allah tubaar fakalla macha allah téye nag li muy téye xam li mu doon xam mooy kan kookoy Mass Bouga at ndonga la rek. man sama aar lu ëpp aar comédie la ak jàmmoo ak ñëpp man xàmmeewu man daanaan bu góor ak bu jigéen man daanaan yëpp ma sañoon dañuy avancé te ma sañoon àdduna ku yëngu am dara barke Yonent bi waykatu banlieue ak waykatu Dakar laa yemale man ku ma ci dajeel damay bëgg xoolal nga yokk ba yëg ko maa xam naa nag ñàkkul jàmm ji ma leen yéene rek la ma saa borom di dolloo waaw man nag bari naa lu may dund Thiat Seck mi may àndal. ku bëgg sa yaay way wi yaaka moom ay waay ko ndam ndax gën a jege gën a yey mais nag wax dëgg fa Yàlla dinaa enjoy Sidi Samb dinaa enjoy Ali Mbaye Nder moom depuis ma am 20 ans maa ngi koy enjoy waaw yàlla na jàmm yàgg. waaw sama digganteeg Thiat banlieue la ak sunu papa yi sunu maam yi daan ànd ñun ñu ñëw di ànd du aar la nu ànde de suñuy kilifa daan ànd ñu ñëw di ànd te wax dëgg fa Yàlla bu ma jàppalewul Thiat amaana ku ma jàppale mën naa koo yàq waaye daal ñi ma yëg ñooñ laay yëg waaye ñi ma yëgul tamit àdduna koo gis am na ku la yëgul seen site bi am na site bu ne ci wet gi bëgg leen a raw ngeen bëgg koo raw àdduna noonu la demee àdduna ñaari virage nga am gauche ak droite boo ci nekkee am ñi la yëg da ngay ànd ak ñi la yëg ñi la yëgul nga bàyyi leen nag te xam ne loolu la saa borom dogal ala kulli alin yonent bi sax nag mooy gën gi mbindeef te am na ñu nangul ba tey noonu la demee nag foofu laa waxee quoi mo te Thiat daf maa yëg bari na ñu ma yëg nag waaye su may lim damay juum wala ma manqué le daal yal na jàmm yàgg seen site bi nag banlieue doon na banlieue laata banlieue di doon banlieue ngi ci biir banlieue yaatal banlieue defar banlieue bala ngaa xam àdduna ak ki bëgg a falu ak ki bëgg a nekk dara banlieue lay ñëw door a am dara waaye surtout banlieue ku ko suivre doo am dara te doo gis dara waaye nag boo ko bàyyee amaana doo xam li xew banlieue leeral lépp site bi yàlla na yàgg te jëm ca kaw ca kanam. doomu jago bu dee jooy la koy naxe laaj leen ma ko Thiat Seck luñ koy naxe tey ma wax leen luñ koy naxe xam ngeen luñ ko war a naxe ci yàlla man jago dama leen bëgg ku bëgg Mame Mariama loxo may xool ana waa kër Mame Mariama ñu bëgg Jésus Christ waay Tamar na paay déggoon na xëy mbaam xuux déggoon na wala mbaam xuux ma ñëw c'est que waa Guédiawaye ñoo bëgg Thiat man maa leen bëgg nag yéen li ngeen defa ngi nii banlieue ngi nii ngeen ñëw ci banlieue samp fi yéen ku demul da ngeen di dem yéen macha allah yéen moom da ngeen di dem ndax lu xew banlieue dañ leen di woo te maa ngi waaj guddi Yonent bi fii ci banlieue bi. léegi yow lan ngay wax artiste Pikine yi. Pikine ak Guédiawaye danoo bokk ndey ak baay barki démb rek Adama Ngom ñu ngi fa duggoon di ngénte ay sëtam te barki Yonent bi Pikine ni ma leen boo ma fekkee Pikine da nga naan fa laa dëkk nga fekk ma Guédiawaye ngeen fa laa dëkk nga fekk ma Parcelles ci ñoom Baye Ousmane ngeen fa laa dëkk man daal banlieue laa gëm yal na leen yàlla defal jàmm ñoom artistes yi kenn ku ci ne fa nga bëgg a egg yaa ko xam yal na la ko yàlla eggale te yal na la yàlla defal jàmm nanu raxas xol yi nag ku demul na nga xool sa xol ku demul rek xoolal sa xol sene adduna laa wax muy àndaa aar beeg lu dul aar bi ku demul xoolal sa xol. waa aar nag su ma juumul bi ma ko commencé xaw naa defub diir ndax war naa def 15 ans ci aar wala lu ko ëpp
ndax boo xoolee jamonoy Mass Boga te ba léegi ñu ngi fonctionné di dem ci Mass Boga foo tourné Mass Boga ngay dégg li waral Mass Boga bi nag mooy paaka lum ñaw des koy daas loolu nag wax ju egg dafa ko moom paaka lum ñaw des koy daas xañ na Mass Boga génn na yàgg na nit ñi xamee ma Mass Boga waaye man Mass Dieng mooy sama tur may ànd ak Papa Ndiaye Géwal di toj rafet tous les jeudis ñu téye ko 15 ans soirée sénégalaise gisaguma benn daanaan bu téye 15 ans boîte soirée sénégalaise dégg nga di ko doxal ba sunu borom ñëw ñu jox ko Ndeye Gueye amaana Ndeye Gueye téye na ko 2 ans 3 ans bàyyi mu sedd léegi nag keneen téyewaat ko mooy problème mais nag Mass Boga du tee day continuer aaram di seq ak nit ñi jàmm di waxante ak nit ñi jàmm yal na saa borom defal jàmm Thiat Seck mi sunu woykat la de te dañ koy jàppale ba jusqu'au bout remercier ma. maa ngi lay remercier dégg nga. ndeysaan maa ngi lay remercier yow it si interview bi nga def dégg nga. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.